أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. بوكين جاكالو سeen chaîne YouTube bi di Leral Plus TV, ñi ngi ñëw ak yéen ci seen vidéo semaine bi di leen nuyu ci assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene waxtaan ak yéen ak tey ci wàllum réussite. arab naan ko najaax, maanaam am la ngay wut ca domaine ba ngay yëngu, kooku mooy réussite. nga xam ne ku nekk ci ñun rek yitte woona dundam nekk loo xam ne dana ko réussir, waaye ku nekk nag yoon wa ngay aw ngir def réussite boobu mën a nekk loo xam ne looy laalal looy làmb di ko daj la. yoon yooyu mooy yoon yi nga xam ne dafa wuute. ñenn ñi danañ am chance egg fa ñu jëm, waaye ñenn ñi xëy na ca yoon wala ñuy des, wala am na ñoo xam ne sax xëy na ca mébét yi la ñuy des mais duñu départ. ngir nag leeral loolu moo tax ñu def vidéo bi indi leen 7 mbir yoo xam ne ku ko taqoo ku nekk rek sa réussite soreetu la incha allah. waaye balaa boobu yow mi ñuy seetaan te abonné goo ñu ngi la ñaan nga bés abonné. gis nañ ne ñii seetaan moo ëpp ñiy abonné fuuf, te abonné moo gën a yomb sax seetaan. bés rek ngay def te quelques secondes la lay jural. kon bu ko defee rek bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification bi, bés itam bouton j'aime bi njëkk ci set yooyu mooy planifier say mbir. bés bu nekk rek boo xëyee nga xam lan ak lan nga war a def. heure bu nekk lañ ca war a def nga planifier ko ba mu leer naññ. heure bii laay dem fii, heure bii laay ndékki, heure bii laay añ, heure bii laay jàng sama alquran, heure bii laa war a lire téere sàngam, heure bii laa war a jàng leçon yi, heure bii laa war a def nangam. planifier ko ba mu leer, nga xam ne da nga xam fooy teg sa tànk, parce que da lay dimbale. parce que boo xëyee war a def lu bari te planifier woo ko da ngay mujj jaxasoo. loolu moo waral nit naan dama ñàkk jot nii damay toog journée bi ba mu jeex, li ma waroon def yëpp du ma ko def. alors que boo ko bindee da nga ko xam, doo ci fàtte dara. kon bind bi dana la ci dimbale bu baax a baax. day waral tamit chaque fin de semaine nga war a def sa bilan ba xam semaine bi li ma ci war a def yëpp def naa ko waaw wala déet. weer wi est-ce que objectif yi ma fixé woon ci début weer bi yëpp def naa ko na ma ko waajalee woon waaw wala déet. kooku lu mat a bàyyi xel la, lu am solo la aussi. parce que ñaari planification dañ koy sàggane, ndax da ngay tayal diir bi ngay toog di bind. temps boobu ngay tayal, waaye tayal gi nga koy tayal dana la perteloo temps bu ëpp boobu, ndax 15 minutes ngay toog def ko wala 10 minutes. alors que boo ko deful da nga perte ay 1 heure de temps ci journée bi yoo xam ne la nga waroon def doo ko def. kon c'est très intéressant, lu mat a bàyyi xel la. kon nañ ciy bàyyi xel di ko def chaque jour, boole ko ci suñu programme. ñaareel bi mooy di lire téere yi, di gëstu. kooku mat na bàyyi xel. ay moo xam yow français nga jàng wala langue boo jàng, ngay lire livre yooyu. bu dee arabe ngay lire téere arabe yi, di ci bàyyi xel bu baax a baax. parce que bari na téere yu bari yoo xam ne day wax ci luy avancer loo doomu aadama, lu koy jëmale kanam, yoo xam ne léegi traduire nañ ko ci langue yépp. kon di lire, di gëstu foo toll, moo xam ci domaine bu mu mën di doon nag. moo xam domaine bi ngay yëngu la yow, nga xool lan moo la cay yokk nga di ko lire, yan téere lañ ci taalif, wala sax ci yeneen domaine. lépp loo xam ne day yokk sa xam-xam ci wàllu sa diine ak sa wàllu àdduna rek na nga yittewoo di ko lire. programme ko ba nga xam ne weer bu nekk da nga xam ñaata téere ngay lire ak chaque jour ñaata minutes ngay jël ci lecture boobu. par exemple chaque jour booy lire 30 minutes, bu yàggee da nga am lu bari. ñetteel bi ci yi nga xam ne dana tax doomu aadama mu réussir dundam, xam fan la war a egg fa mu bëgg a egg, mooy di xalaat ci loo xam ne lu positif la. maanaam xalaat loo xam ne dana la jëmale kanam, bañ di xalaat loo xam ne dafa négatif. ndax ñi nga xam ne dañuy def ay jàngat ci wàllu googu, ci wàllu doomu aadama, ak li ñuy tuddee ilmu nafs, mooy xam lan la doomu aadama di xalaatee ak nan lay jëfandikoo. dañoo wax ñu ne
doomu aadama yi li ëpp ci li ñuy xalaat mooy lu négatif bu ñu xalaatee benn xalaat bu positif ñetti xalaat yëpp day négatif. bu dee ñeenti xalaat la benn bi mooy positif mais yi ci des yëpp day négatif. pour nga réussir nag il faut nga tàmmal sa xalaat di xalaat loo xam ne lu positif la, di xalaat loo xam ne lu baax la. ndax xalaat lu négatif da lay delloo ginnaaw, day tax doo am confiance ci sa bopp, day tax doo gëm sa bopp, day tax doo am estimation ci sa bopp. kon di xalaat lu positif moo xam ay mbir yoo xam ne yoo réussir la, moo xam ay mbir yoo xam ne tamit maanaam lu lay jëmale kanam la, xalaat ci say projet nan lay def ba réaliser ko ak loolu noonu, kooku mat na bàyyi xel. ñeenteel bi mooy limiter heure nelaw. chaque jour nga ne heure sàngam moom bu jotee rek damay tëdd, pour nga mën a may sa xel mu noppalu bu baax, boo xëyee mën a xalaat bu baax ci lu lay jëmale kanam ak say projet. loolu xel mu noppalu moo la koy may. waaye boo jëlee sa temps yëpp doo nelaw lu doy, doo noppalu lu doy, kooku su boobaa sa xel mi day mujj saturé ba na nga waroon xalaatee pour avancer dootoo ko mënati. moo tax fixer heure nelaw nekk loo xam ne lu am solo lu am importance la. tey tamit nga xool yan heure ngay nelaw. am na ñoo xam ne buñ nelawee 4 heures rek doy na, am ñoo xam ne buñ nelawee 5 heures doyal, am ñoo xam ne nag il faut ñu nelaw 6 heures, am ñoo xam ne sax ba 8 heures. ça dépend ci nit ki. waaye daal en tout cas ne la wóor na la heure yi ngay nelaw dana la doy ngir nga mën a def say liggéey, say activité normalement, sa xel dal te maanaam du saturé. juróomeel bi mooy am ay relation yu baax ak nit ñi. relation yu baax ak nit ñi nag mi ngi commencé ci ñi nga xam ne ñoo la gën a jege. ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, sa soxna, say doom, nga am temps boo xam ne danga leen ko jagleel ngir toog ak ñoom waxtaan. ndax bokk na Steve Jobs ca dénkaane yi mujjee bind, lam doon rëccu mooy temps boo xam ne ñàkkoon na koo jox famille. waaw nee na lu am importance, lu précieux la temps boobu ngay passé ak sa famille, sa soxna, say doom, ngeen toog waxtaan. kooku lu am solo la. waaye bu fekkee da nga focaliser wu ci liggéey bi rek, aw ma jot, foo toll yaa ngi occupé nekk ci dara, bés boo demee ba màgget, xëy na loolu mooy waral sax ñenn ñi buñ retraité duñ mën a dëkk ak seen njaboot, di am ak ñoom ak ay problème de communication ak yooyu, fekk ñàkk miinante rek moo ko waral. kon war nga am jotu sa njaboot lum tuuti ci bés bi, nga boole ko ci sa programme. beneen bi mooy tamit am relation bu baax ak nit ñi. waaw bul xool li nga bëgg rek, naa am li ma bëgg rek, nit ñi sama yoon nekkul ci ñoom. su boobaa loolu dalay xañ wërsëg te xamoo ko. waaw ndax olof dana faral di wax ne bu nit ñi wuti xaalis, yow wutil nit ñi. relation yu baax yooyu ngay xeeb mën na laa ubbil ay bunt yu bari yoo xam ne yaakaaroo ko woon sax. kooku mat na bàyyi xel. am aajo di romb nit ñi di leen nuyu, ànd ak yaatal sa kanam, ànd ak sourire, kooku lislaam moo ñu ko njëkk a jàngal. waaw alwajhul bashasha bokk na ci loo xam ne sarax la. nga yaatal sa kanam ci sa mbokku jullit rek, kooku doy na sarax. boo amul loo saraxe rek del muuñal nit ñi lu bari, yaa ngi saraxe, yaa ngi am yoolu sarax, yaa ngi am tuyaabu sarax. di waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne wóolu nga leen, niki noonu tamit kooku mat na bàyyi xel lool. juróom-benneel bi mooy di def amul di seetantal toog xalaat foo xam ne yow kese yaa fay wéet. li boroom xam-xam bi Serigne Cheikh Tidiane Sy di wax ne sa ruq mën a kan, ku nekk war ngaa am ruq mën a kan, dugg fa toog xalaat lan moo dox, lan moo doxul, lan moo ko waral, lan mooy cause yi, niki noonu tamit yan solution nga ci mën a jël. kooku ci domaine yëpp nga di ci xalaat, kooku mat na bàyyi xel. buñ ne seetantal tamit mën nga koo amee ci jaamu yàlla, di ko teewlu, di bàyyi xel jaamu yàlla ga. boo jullee ba mu jeex julli gi yëpp nga jéem a teewlu loo mën. boo sëlmalee dana am loo yëg, loolu day beesalaat sa xel, day tax nga nekkaat beneen nit. am na ñoo xam ne ci ay yoga lañ koy def ak yu mel noonu, mais yow comme jullit mën nga koo def ci julli, wala booy def say wird, say zikar, teewlu ga nga cay am tamit, kooku lu la mën a dimbale la. après nga amaat yeneen xalaat yu bees, nga xam ne tamit loolu day leeral xel,
day yokku tamit nga gën a mën a réfléchir. juróom-ñaareel bi mooy foo toll rek bul taxaw, foo toll rek na ngay gën a yokk say effort, di gën a développer sa bopp, di xool loo xam ne da lay gën a avancer nga di ko def. bul ne am naa lii rek fii laay taxaw, teel yokk, di gën a xool nooy rafetalee sa xel ak nooy rafetalee sa liggéey, noo koy gën a améliorer ba mu gën a jaar yoon, ba mu gën a avancer. chaque jour rek am xalaat yu bees, waaye jarul taxaw rek ci benn place ne fii laay yem, du ma beesal, du ma avancer, li ma yor doy na ma, gaaw a doylu. ci côté boobu gaaw a doylu ci wàllu réussite kooku baaxul. toujours rek maanaam nekk koo xam ne loo mën di am rek maanaam da ngay fas yéene di gën a yokk. kon yooyu yooyu lu mat a bàyyi xel la bu fekkee bëgg nga réussir. bu ci njëkk mooy di planifier say journée, jour bi nga xam heure bu nekk lan nga ciy def. donte sax boo ko planifier ba pare xëy na mën na am ay imprévu ak yooyu noonu, mais n'empêche dana la dimbale ba nga xam ne même bu fekkee yooyu dana jël sa temps ci leneen, dana am lu manqué, mais li ëpp moom da nga ko def. deuxièmement bi mooy di lire, bëril looy lire, donte sax ay livre audio la. ñetteel bi mooy di xalaat ci loo xam ne lu positif la, lu la mën a jëmale kanam la, lu la mën a avancer la. ñeenteel bi mooy xam ban heure ngay nelaw ak ban heure ngay yeewu, mu nekk heure boo xam ne bu fixe la. en tout cas dana la permettre nga mën a sàmm sa wér-gu-yaram, mën a sàmm tamit sa xel. juróomeel bi mooy am ay relation yu baax ak nit ñi, jubóog nit ñi, am ay relation yu baax ak ñoom, di toog ak sa njaboot, di waxtaan ak ñoom, di échanger ak ñoom. juróom-benneel bi mooy di settantal ci wàllu jaamu yàlla, di ko teewlu ga, di settantalit ci maanaam livre yi ngay lire, maanaam di seetantalit ci say jëfandiku, say jëflante, di wéet ak sa bopp, di xalaat lan moo dox ak lan moo doxul. juróom-ñaareel bi mooy toujours di gën a développer sa bopp, di gën a améliorer, bañ a taxaw rek benn place. kon lii mooy vidéo tay bi, ñu préparé la nañ ko, yaakaar am njort bu rafet ci ne neex na leen, yegsi na ci yéen ci anam yu gën. di leen ñaan ngeen gën a abonné, gën a aimé, gën a partagé. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.